lii lu am solo la si wàllu diggante yi nga xam ne day faral di am ay jafe-jafe nit ku la woon ginnaaw wala koo xam ne da ngeen nekk si biir néegu sëy muy góor wala muy jigéen nga gis ne mbëggeelam si yow dafa wàññeeku mu ngi la commencé woon ginnaaw loo wax du ko def dégg nga seen diggante daal rataxut wala nga bëgg sëy ak nit moo xam ku góor wala ku jigéen nga gis mu yéex wala nga bëgg sëy am seen diggante jublu am seen diggante nit ki mu wan la ginnaaw nga bëgg mu dellu si wala nga bëgg nit te bëgg mu bëgg loolu itam te mu nekk farata ndax lu ma leen di faral di wax toujours mbir yi daal na nekk farata bëgguma kenn di jël samay mbir di ko def si ay caaxaan ndaxte boo ko defee mën nga si am tey loolu neex de mais suba da nga si am loolu naqadi ndax dimbalante moo ñu tax a jug suñu diggante ak yéen saafara jafe-jafe yi ndax chaque jour ñu jot ay message ay appel kon lu ñu mën mooy di leen di baaxee li nga xam ne yàlla jox nañu ko comme xam-xam ñu séddoo ko ak yéen itam def leen ko ngeen mën see jëriñoo incha allah te ku ko def bu soobee yàlla da nga si gis njëriñ dégg nga bu ko defee ñu mën si am tuyaaba tey nag secret bu am solo laa leen jox tey si la yastaxlifannahum nga xam ne lu nekk mën na koo def waaye nag dama si jël benn rek nga xam ne si wàllu diggante lay dox ma jox leen ko ndax yàgg naa ko liggéeyal ay nit xam naa doole ji mu am kon def leen ko si farata pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen biir moo xam si wàllu diggante la wala lu jëm si wàllu sëy wala lu jëm si wàllu ndax sa biddiw ak biddiw ki nga bëgganteel ànd na wala àndul wala nga bëgg a xam sa biir bopp dëgg-dëgg pour nga seetlu ko mu ngi ñu yónnee message si whatsapp bi 76 605 63 19 am na whatsapp mu nga ñu wootam kon secret bi yomb na lool li ngay def mooy da ngay bind la yastaxlifannahum moom ngay gis noonu ma wërale ko ak lu xonq loolu la yastaxlifannahum moo nekk noonu ci kaw bind bu ñuul bi la yastaxlifannahum nag da nga koy bind yaatal mim bi dégg nga da nga yaatal mim bi turu ki nga bëgg ak turu yaayam nga fay bind boo xamul turu yaayam bindal turam rek turam ak santam dégg nga waaye nag lu gën soo ko mënee bind 1111 moo gën ndax man su ma koy liggéey 1111 laa koy liggéeyee nga bind ko 1111 fois su fekkee ne day bëri si yow nga bind ko 111 fois waaye 1111 moo gën soo ko bindee ba pare nag da nga xoj def ko saafara bi soo ko mënee tàngal tuuti nga tàngal ko après nga tegg ko bàyyi ba mu sedd nga wut parfum bi ñuy wax Bintu El Soudan original bi ngay wut nga def ko ci saafara bi nga di ko raayoo chaque jour ngay wér de la yastaxlifannahum 1111 fois wala 111 fois jeex na loolu kese la bu matee ñetti fan moom nit ki fi mu toog bu fekkee da ngeen dëkk di nga gis ay réaction am da nga xam ne kii wax dëgg yàlla mu may jublu wala mu ngi soppeeku bu fekkee ne ku lu sori la itam te mënoo koo gis wala mën a am suma ay nouvelle en tout cas mbir mi moom dana ko fekk fa mu ne te dana ko yëngal bu baax a baax moo tax sax dañ naan bu demee ba toll ba si juróom-ñaari fan sax nit ki dana ko yëg kon def ko si farata yow mi koy def te li nga bëgg di nga ko am waaye nag ngir yàlla def ko si farata te ñu ngi ñaan képp ku ko jël di ko def rek yàlla mooy mottali yal na yàlla mottali lépp yal na yàlla neexal diggante rataxal diggante ñu bëgg a sëy yal nañ sëy ñu ne si biir néegu sëy itam yal na yàlla dafa leen fa jàmm ngeen muñ lante kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah yal na yàlla dafa ñu jàmm ak tawfeex ñu ñëpp si jaar ak si baatin fajal ñu suñu bépp aju si jaar ak si baatin musul ñu muccal ñu kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu